kujjeeg politique bi nga xamante ne nii di opposition Sénégal nga xam ne ñooy kujjeeg politique bi ñoom dañu taxawal benn front ne pour jàmmarloo ak nguur gi fi nekk di Sonko ak Diomaye parce que nee nañ jàpp nañ ne may nañ leen diir boo xam ne nii presque mu ngi bëgg a jege at te boobu baag léegi gis nañ ne lu bari loo xamante ne waxante woon nañ ko ak Sénégalais yi defuñ ko léegi nag ñoom ñu taxawal benn front pour fas yéene jàmmarloog ki nga xam ne moo di Sonko ak Diomaye nag su ko defee parce que ci li ñu gis ci lu bëree bari nee nañ jàpp nañ ne arrestation yu bëri ak convocation yu bëri pour liquidation politique la te ñoom kujje gi dañu jàpp ne dañu war a fédérer seen i doole maanaam boole seen i doole pour mën a jàkkaarloo ak nguur gi fi nekk. waaye dafa am lenn loo xamante ne moo ci am ci biir loolu Amadou Ba moom nee na moom du bokk ci front boo xamante ne nii ay noonam ñoo ci nekk ay noonu démboom moom du bokk ci loolu. ci biir mbir mi tamit gis nañ ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax parti bi di PDS bokkul ci front bi waaye daal ci li ñu mën a wax mooy front boobu moom taxawal nañ ko pour jàkkaarloog ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di Sonko ak Diomaye lii mooy li nga xamante ne nii moom la kujje gi samp muy front bu bees pour mën a jàmmarloog nguur gi nga xam ne ñoo fi ne.